asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek bi day gën gi si chaîne bi ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo tey nag dañ leen indil benn astuce bu am solo nga xamante ne si ne yeneen utilisateur iPhone yi dañ lay indi benn astuce bu xamante ne si ne yaakaar naa dina la amal solo trop pour loolu nag toppal vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre astuce boobu mooy lan. loolu lan la naka ngay masquer say photo maanaam parfois nit ñi da nga leen di aal sa téléphone xëy na tamit am na sa quelques photos yoo xamante ne si ne bëggoo ko gis da nga koy bëgg di masquer sa biir téléphone léegi nan lay wane naka ngay def ba masquer ko. parfois tamit boo ko masqué am na ñoo xamante ne si ne mën na noo gis masque bi dem dugg foofu fi xamante ne si ne fi nga masqué say photo ñu gis ko léegi dañ leen di wan par exemple ñu dugg suñu téléphone nii ñu sélectionné quelques photos yoo xamante ne si ne war na ska mën a masqué par exemple ñu sélectionné ay quelques photos nii léegi photos yi leen di masqué nga avancé nii bu avancé nii da ngay gis mu defal la fi masqué léegi ñu cliquer masqué nii voilà léegi photo yooyu yaakaar naa instant bi mu ngi suñ album masqué bi nag soo paree parfois bu duggaatee nii bu ñëwee nii si album masqué rek da ngay daal di gis ne photo yi moo ngi fi par exemple bu ñëwee nii ñu avancé nii duggee fii nii da ngay daal di gis album masqué boo ñëwee foofu da ngay daal di album masqué boobu nag dañ bëgg ñu dindi ko foofu ba xamante ne si ne ki yor suñu téléphone bu ñëwee foofu du mën a gis masqué bi yaa ngi comprendre bu ñëwee fii gis nga dañuy daal di mën a gis photo yi xamante ne si ne ñun ñoo ko fi masqué léegi lii nag dañ bëgg dootu fi nekkati képp ku fi ñëw rek dootul gisatu masqué bi mën naa vérifier ba bëgg de mais du gis suñ photo yi xamante ne si ne moom la ñu masqué quoi pour loolu nag très facile quoi yow mi nga bëgg nag toppal vidéo bi bu ko tàyyi toppal vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre astuce boobu pour loolu day dem suñ réglage suñ demee suñ réglage yaa ngi si réglage ni avancé nii avancé ba ñëw si photo chercher photo moo ngi nii ñu cliquer photo ñu avancé nii voilà yaa ngi gis album masqué boo xoolee moom la nekk fii c'est cette option activer le album masqué à partir dans l'angle album léegi lii la ñuy désactiver boo ko désactiver léegi ñu demaat suñu photo fii cliquer buñ cliquer voilà yaa ngi gis ni album masqué nekkatu fii lii moo tax ñu naan masqué photo mën nga kaa masqué te bu nit ñi duggee duñ ko gis quoi boo ko bañee ko gis noonu ngay dem nga désactiver mais heure boo masqué say photo bu pare demoo désactiver lii tamit moo nga bañ kaa masqué am ñoo xamante ne si ne buñ duggee sa téléphone mën nañoo vérifier ba ñëw foofu daat ko gis voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leer na di leen wax rek ngeen wéy di abonné tey partagé tey aimé vidéo yu baax a baax ndax moo ñuy gën a may doole si suñ biir chaîne bi voilà di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.